أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما sunu mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baal àq bu baax di leen baal ñaan sunu borom bi nga xam ne moo am jéggeel yàlla na yàlla boole ñu ko defal bi jaay wuju sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk nag si sunu émission bii nga xam ne mooy seen jataayu koor fii si Galsen 7.com buy site boo xam ne ñu ñaan sunu borom yàlla na yàlla barkeel ko ndax daaw ba léegi ñu ngi def ay émission fii tabaarakallahu di ko baaxee nit ñi te xam naa li ñu leen di wax du xam-xam te amuñu xam-xam bu ñu leen waxee waaye nag ñu jaamu si yàlla rek bu dee benn araf wala benn xasida boo xam ne wax nañ ko sax dégg ko firi ko jox ko nit ñi ñu barkeelu si te xam ni koor ay ngëneel kese la ñu ngi passé fukki fan yërmande fi mu toll ni ñu ngi si fukki fan njéggal ba tabaarakallahu démb ñu nekkoon si sunu 14e numéro waaye tey nag tabaarakallahu dañoo nekk si virage bi di sunu fukki fan ak juróom ma wax la démb ni la sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu bis bu ne ma di ko fàttali mooy dafa jël dafa jël shahru ramadan bind si xasida araf bu ne mu bind si xasida démb ak bërki démb ñu nekkoon si muraadi bihi shahr al muazzama qadrahu yasuubu bihi man bil baqaa'i tafarrada wax naa la ko démb tey nag ñu war a tàmbalee ci daafal ajra li tadiifi inda ilahina waaye nag fa bil yadi la tawkiilul ajra sarmada sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu ni daafal ajra mu ni daafa lëw na daafa baaw na al ajra ay may li tadiifi kan lañ mu ni li tadiifi ñeel kan mooy ki nga xam ne dafa woor ba lot waaye yow mi nga xam ne dangaa woor benn fan ñaari fan ba fukki fan ak juróom yow nga ni koor gi danga see lot sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu nee na may yi nga xam ni tabaarakallahu sunu borom def na ko ci ay may ci weeru koor bi yow mi nga xam ne yaa lot sëñ Babacar Sy jox na la ay xéewal mooy daafa lëw na mooy daafa bari na al ajra maya li tadiifi yow mi nga xam ne yaa ngi lot ki nga xam ne bu mi ngi woor ba naan bu dee jigéen boo xam tabaarakallah dafa toll si njànku toll si jaay wala ku góor koo xam tabaarakallahu dafa toll si nekk boy disco yenn saa yi muy woor di jeex yenn saa yi ku jigéen ki taseeg ay morom ni ko waa yow loola dal mu ni xanaa koor gi nag mu ni ko waa koor ndax jar na li ah kay sëñ Babacar Sy nee na daafa lëw na daafa bari na maanaam walangaan na maanaam dala bëgg a expliquer daafal ajra mooy may bari na lool li tadiifi ki nga xam ne yow ñu ngi lay ñaawal naan la yow sa yaa ngi génne sa yax yi fii de mi ngi génn temps yi moom nekkatoo jongama yaay moom tabaarakallahu li tadiifi inda ilahina kenn rek nga koy defa nag ngir sunu borom kon yow mi nga xam ne yaa war ba toll si fukki fan ak juróom jëm ñaar fukki fan lott dina la ki moo tax xasida bi sëñ Babacar Sy radiallahu taala ni mu ko tëgg gi ak ni mu ko waxee dalay wax dafa mel ni bis bu ne yow jour bi nga toll dafa mel ni ki moom daf lay encourager rek chaque jour ngay gën a wax dafa lay wax may yi tey mu wax la ni la tey ni ngi toll si fukki fan ak juróom ma wax la ne ma ne la daafal ajra man la may yi bari na lool li tadiifi yow mi nga xam ne yaa lot inda ilahina nag ngir defal ko sunu borom wala boog fa sunu borom kon nañu gën a góorgóorluwaat ba bu baax te xam ni koor yombaalu bërki dem nag ñu lancé woon benn message sunu président de la république muy président Macky Sall ñu naan sunu borom yàlla kàttanal ko wéeral ko ma joxe rek benn xissa si ki nga xam tabaarakallahu mooy Hassan II di nekkoon buuru Maroc ñu naan sunu borom yàlla yokk leeram en 1964 bi muy ñëw fii te li may wax ni nag kilifa yëpp ñoo ko moom bi muy ñëw fi en 1964 di inauguré grande mosquée bii dafa am benn góor bi ñu defee seen délégation ba pare dafa am benn góor boo xam ne ñoom xamuñu woon si ban délégation fan la bokk mais mi ngi ànd si délégation bi mais ñi préparé woon yépp pour ku nekk ñii ña nga daloon hôtel ñii fu nekk ñu yóbbu fu nekk ñu naan kii fii lay dem kii la fi dem ba mu am kenn ku des nag ñu wax ko ki nga xam ne moo yor chef de protocole bi ñu ne ko am na benn koo xam ne dañu ne boolewuñu ko woon si organisation bi boolewuñu ko woon si protocole bi waaye mi ngi nii kii fan lay war a mën a nag mun naa ne indi leen ko ñu indi ko ñu ni ko kii
mun leen kii mooy toog si wetu Assane 2 Assane 2 bu demee bay génn mooy wax ak moom. ma wax la li ko Assane 2 wax yow kilifa gi di ko yóbbante président Macky Sall ak mbooleem kilifa goo xam ni yow yaa ngi si àdduna am ñoo yilif lu mu néew yow mi nga xam ne yaa yor njaboot am ñoo yilif lii la góor ga wax Mohamed Assane 2 lii la ko góor gi wax. bi mu bàyyee ba suba mu toog si 16 bi lay toog mu Dakar balaa génn moom mooy wax ak moom mu ne ko Assane 2 yow buur nga boo xam ni yow génn àdduna rek mooy tax nga folleeku loolu dalul président Macky Sall. président Macky Sall ñaan na yàlla bàyyi président de la république di dund fii si Sénégal di dund ak nit ñi. beneen kilifa gu mu mën a doon boo nekkul xalif général wala directeur wala ku mu mën a doon ñaan nga yàlla directeur bi nga nekkoon maa nekkoon ancien directeur nangam ancien bu ne gis nga ko ba mu des ancien xalifa. ñu doole foofu ñaanal Sëñ Babacar Mansour ñu ñaan sunu moom yàlla na yàlla guddal fanam ak mbooleem xalifa yi Sëñ Muntaxa ak mbooleem xalifa yi Cheikh Mahi Niass tabarakallahu ñoom ñëpp yàlla na yàlla guddal seen fan kàttanal leen bi jaawuji sallallahu alayhi wa sallam. mbooleem xalifa yi yàlla na yàlla kàttanal leen. góor gi wax ni Assane 2 ni ko yow buur nga boo xam ni doo folleeku waaye nag bul fàtte ni yow diw mooy sa baay diw mooy sa baay diw mooy mu ne ko loolu askan la waaye na nga fàttali ni yow yàlla moo la bind ci toxu màndi li ngay nekk buur ak li la wër yëpp lim lay wër li muy baax li ngay nekk buur li nga yor ay dogal yëpp bul fàtte ni bis dina jot nga génn àdduna. bul fàtte ni alal ji la wër avion yi la wër lépp li la wër bul fàtte ni jaamu yàlla yi yàlla moo la def buur ci seen kanam wàññi jël dagg ci nguuram jox la bu la joxee nguur gi nag waxu la ngir par exemple mooy leen rek la sant mooy nga di ci def lu baax di ci wax lu baax. kon ñu ñaanal sunu borom yal na yàlla kattanal président Macky Sall dëgëral ko réew mi yàlla def ci jàmm. yàlla defal ñu sutura bi jaay wuju sallallahu alayhi wa sallam ñu yeggale koor gi si jàmm bi jaay wuju sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu